faaro ko ngam ali bisfa daaro tunde ko koy turum yet nit ñewaru assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki julidi mbokki talibi rawati nak ndebodu cheikh seydil hadji omar ndaw faaro mbokki li xibar la bu ñewal kep ko bëgg cheikh seydil hadji omar ndaw te bëggalé ko dekkam ba daxu salam liggeyele hadji omar ndaw faaro doyna ndam gaynde ndama gayne medina ndawen gaynde daxu salam don ki dajele jam ak ndam te dajele ñi xamé te xam federation andi liggeyel bo xam daxu salam moy mbolo mi jog ngir tara de ko baye tahir andi ci khalifatul am de taifatul daxu salam Khalifa Basir mi nga xamanteni yag na taxawu Daru Salam ngir soti ci ndam mom Khalifa Basir am amam ak katanam ak man manam ak dara jam lepp lañi Daru Salam yeey dotu nu tok ndax gis nañu suñu say Daru Salam di keurub aljana don dekk bu Farox soppone lolo waral li nga xamanteni moy federation andi liggeyel bo xam da am bëgg ak topete bu yees fi ci diwanu Daru Salam dal di taral dekk bi waye diko amé ci ndigalu Khalifa El Hadji Basir Ndaw Ibnu El Hadji Omar Ndaw mi nga xamanteni liggeyub Daru Salam musu ci djum mom mi yeesal juma ji defara tante bi ba lepp dal di taru waral Federation andi liggey El Hadji Omar Ndaw ne Federation andi liggey El Hadji Omar Ndaw ñongi ko sos le 1er novembre 2020 mbolé mi talibé yi nga xamanteni ñongi ci bir réew mi ak bitim réew ñu andi liggey El Hadji Omar Ndaw farata la bu fekké ni da nga bëgg bokk ci yi le Federation yomb na mëna nek da ngay daldi wu jënd sa carte de membre bi nga xamanteni mo lay firndel ne yow bokk nga ci bir Federation bi bu ñu noppé ci lolu dinañ fa amal ay tek ñu né wër bu dé ku nekk dina joxe 1000 francs bi 12000 manam ñaari junné ak ñënd témèr bo ci bolé sa 1000 francs de carte de membre muy 13000 muy ñaari jonne ak joxom ben teme federation andi liggey El Hadji Omar Ndaw dal djuk na ngir yeggali mbebeto El Hadji Omar Ndaw yow mi beug bok ci bi federation mën na nek mën nga ñëwo ci numéro téléphone yi ma lay bëgg ja mën nga wo ci Ahmed Tidia Ndaw ci 77 906 1455 77 906 1455 mba nga wo Ahmed Cissé ci 77 781 77 781 77 mën nga wo El Hadji Mamour Touré ci 76 446 8007 76 446 8007 mba nga wo Cheikh Habib Diané ci 78 214 40 35 78 214 40 35 mba nga wo Souley Mbaye ci 77 428 37 35 yi numéro yi mala jox moy numéro yi nga mëna jëlé ay xibaar yu lert wo ñu né amna ñu orange money wala wave ba tax na képp ku bëgg barkélu ci liggéeyu El Hadji Omar Ndaw yi ta nekk ci mim réew di Sénégal mën nga ko def ci 77 571 12 66 77 571 12 66 bu numéro moy numéro Moussa Cissé amna orange money ak wé bo bëggé ci carte de membre yi nak dina jappandé ci ki nga xamanteni moy Habib Diané ci 78 214 40 35 budé wé wayé budé orange money mëna jaar ci 77 636 78 83 yow mi nek Gambie nak Babacar Kam mo ngi fa di la xaar mën nga ko call ci 705 5440 ko koy numéro Babacar Kam mbolém Gambia yi nga xamanteni ñoo ngi fa te bëgg participer mënu ñu fa jaar confédération andi liggéeyal boxom Daru Salam mo ngi ci réew mi ak bitim réew andi liggéeyal boxom Daru Salam ñun ñëpp la war da wax ci fena te li da sa ko xali wi ñoo ñi pa wax